أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن التابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم حكيم يا حمة الشيخ أغدر لنا في حاس المحضر ولتعطفي بالنظرة تأتي لنا بظفر وتكفي حبيبك كل شيء يضر. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi nuyu ñëpp fépp foo xam ne nit a ngi fa ñu ngi lay ñaanal jàmm yàlla def ko ci àdduna bi yëpp waaye yàlla dimbali jullit ñi awale ñu ci yoon wi ñu bëgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke alquran mbokki internet yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di ñëw rek bokk bégal ñu ñëpp suñu xol ci ki nga xam ne bëgg ko lu war la ci jamono bu nekk mu war ñu ñuy sàkku luy dolli suñu mbëggeel ci moom ndax yàlla sax wax na ci alquran ne suñu bëggee mu bëgg ñu rek nañ topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañ ko bëgg kon lépp loo xam ne dafay may jullit bi muhabbatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rek nit ki ndekete war na ko fuglu fu ne ndax ku la ëppale mbëggeel ci moom rek raw na la ci loolu la ñuy ànd ak yéen ci suñu téere bu barke bii nga xam ne boroom wax na ne lépp lu mu way yonent bi sallallahu alayhi wasallam luñ nangu la te du waxantu mukk cheikhul islam aji ibrahim téere bu barke bi daawin sit ñu war a dal tey xat gi mottali woy wi incha allah ñu ngi war a dal kaman raama darkal wasfi aydan qad aksaru walakinnahum qad gaadaru mutaraddama bàyyi ne kaman raama ki nga xam ne nag mu ngi sàkku jot ko ci mbëggeel loolu lay continuer ba tey men dafa wax bàyyi wax jooju naan kaman raama darkal wasfi aydan qad aksaru kaman raama mu ngi mel ni ki nga xam ne dafay sàkku darkal wasfi jot meloye dégg nga aydan ba tey qad aksaru waaye baril nañ dëgg bariñ nañ mooy ñi nga xam ne ñooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ lu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga bàyyi mu ne kaman raama darkal wasfi aydan waaw mu ngi mel ni ki nga xam ne dafa bëgg melal yonent bi sallallahu alayhi wasallam aydan ba tey qad aksaru baril nañ walakinum waaye li am ba am moo di ñoom qad gaadaru dégg nga gongal nañ mooy bàyyi nañ rek mutaraddama aw lef dégg nga ko ba nga ne desal nañ aw lef parce que jeexaluñ ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam géej la géej lu waay naan mu gën a des dégg nga ko at liñ wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp mboolem tagg giñ ko tagg rek bàyyi nañ bari na luñ bàyyi moom lay wax ne walakinnahum waaye li am ba am mooy ñoom ñëpp xadd gaadaru desal nañ wala nga ne gongal nañ mutaradama aw lef mooy luñ war a wax ba tey liñ war a wax ci yonent bi ay ngëneel des na liñ ko war a taggee des na ba tey dégg nga ko mu ne nag fa asartu gënal na ma
xubbal Mustafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duna xayrihi walis keneen ku dut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw mel ni koy wax ne lépp luñ teg ci sama kanam rek ak nu mën a toll ak ku mën a doon rek tànn naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonentoo ko gënal lu mën a doon mu ne walaw umma kalsumin gilee umma kalsum la walaw kaana mariama même su fekkee mariama même bu nekkee di mariama ndax am na soxna su tudd ummu kalsum am na tam soxna su tudd ba tey mariama noonu la amee doom joo xam ne tudd na ummu kalsum am na doom joo xam ne itam tudd na mariama dégg nga waaye arab yi dañ koy faral di wax lu mën a am da nga dégg sax ci baay di wax ne ci ay woyam naan maha min fuaadi hubbu layla wa tandami widaadi imaamin xaasimin faxmi loolu bari na ci ay woyam comme ni arab yi faral di tuddee layla ak mayla waxaan na ko ci beneen woyam na wa kullun wa laylaahu wa barhama mubtalan bi ahmada xayri naasi anin bahaay mu ne ku nekk am nga layla yaay xam luy say layla léeg-léeg nit mën naa nekk sa soxna jigéen dana nekk sa layla boo dee góor jigéen itam góor dana nekk laylaam layla mooy loo xam ne danga ko bëgg torop danga ko bëgg lool dégg nga day may laa kii layla loolu rek la mën na nekk ay doomam soo ko jëlee wax mën na ne boo mën na nekk itam ay soxnam soo ko waxee itam lu mën a ne la waaye lu mën a xew bàyyi ne na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gënal lépp même su fekkee day soxnaam suñuy wax Umu Kalsum wala muy soxnaam suñuy wax Mariama wala muy doomam ji ñuy wax Umu Kalsum wala muy doomam ji ñuy wax Mariam kum mënta doon ci ñooñu ñëpp te nit bokk na ci yim gën a bëgg mooy doom wala soxna mbaa xeeti alal yëpp bu la ci yàlla nattoo rek dégg nga ko maanaa bi mooy lépp loo xam ne nit dana ko bëgg ba cay nattu bàyyi mu ne daal na nga xam ne man suma natt mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul leneen mu ne fa wallahi gëñ naa ci yàlla maa fil qalbi doo fekk mukk ci sama xol bi amut ci sama xol bi dégg nga ay fekk lam gi moo remplacé yaa gi waroon a nekk ci gi waroon a xaj ci baa bi maa fil qalbi dindi nañ yaago remplacé ko alif ak lam dégg nga mu ne doo fekk ci sama xol bi mukk xazun benn cër li xayri ku dut yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dut yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul ci sama xol bi place dégg nga mu ne fa xayru rasulillahi ku dut yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam laysa li taalama jarut sax ma koy xam waaw jarut sax ma koy xam waaw nekkul li taalama ngir ma koy xam laysa nekkul li taalama ngir ma koy xam mooy jarut ma koy xam rek dégg nga mu ne asaara junj na comme joxoñ ilaa musnin jëm ci niir fa saala muy yol musarmadan ba faw ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw na ci minbar di xutba benn saaba jóg ne ko ñaanal ya rasulullahi mu taw ndax koor gi metti na gàncax yi dee nañ jur gi lépp a ngi dee ñaanal ngir yàlla taw li ko mooy fi ñu jëm du baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xool niir wa ñaan dégg nga ci la asamaan si commencé taw
bi ko Cheikhul Islam di nettali ci gàmmu yi ñëpp ñu koy dégg, mu ngi naan Abu Hurayrata bi muy wax ca wala Abdullah ibnu Abbas am na ku ci xaccoo ak tawba ci tàndarma joo xam ne da ko weeroon, maanaam ñaan gi gaaw gim gaaw ndax ba yonent bi naan allahuma rek balaa muy noppeet rek ci la muy def asamaan si commencé na dotti di taw sallallahu alayhi wa sallam. moom lay wax ne asaara junj na ilaa musnin jëmale ci niir fa saala mu yol dégg nga mu sarmadan ba faw taw ba tawana taw ba luy tolloog semaine muy taw ma xam nga ne loolu xajut fenn ndox moom bam taxawaat ci minbar itam ñii ne wute nañ ci, dafa am ku jóg ka ko waxoon bu njëkk ne ko ñaanal ñu taw, moo taxawaat wax ko ne ñaanal ngir taw bi arrêté ndax tàndarma yaa ngi buut jur gi itam ñu ngi dee. kooko mën a ñaan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne allahumma hawalayna wala hawalayna, ba mu koy wax rek ci la niir wi na day bu nekk dem yoonam. te saaba yi ñu ngi nettali boo demee ci tafsir borom ibnu kasir ñoom ñëpp nettali nañ ko ne bi ñuy dugg ci jàkka yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam parce que ñoom ñëpp ñu ngi gis asamaan si mu ngi xëy ba ñuul kukk, waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanaatee dafa mel ni yaa jël loolu rek fomp ko niir yëpp dem. kon moom la Baay di wax ne wa israama bam sàkkoo dégg nga maskal ma itee ndox ma am sakka tee na ko mulhama di luñ yenkawal am nekk lu yomb, waaw lu yomb la ci moom sallallahu alayhi wa sallam. mu ne wa inna qurayshan naka waa quraysh ayabuhu ayibal nañ ko, doon ayibal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa saxaru te tuutal nañ ko, dégg nga Muhammad al-Busayri sax woy na lu mel noonu ca xam siyamba. mu ne wa suqa xotteef na lahu ñeel ko sallallahu alayhi wa sallam zal jaw jile jaw mooy asamaan si badran weer muazzama ba de buñ màggal, ndax Quraysh ci boppam biñ koy wax na ko dañoo bëgg pour ñu gëm la da ngay xotti li nga xam ne mooy weer wi, xaral ñu weer wi ci digg bi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan yàlla maanaam xar weer wi ci digg bi, ñoom ñëpp ñuy janoo ak moom. kon ba ñuy def loolu ñoom Quraysh jubluwuñ ci woon lu may yëjj ko pour ñaawal ko, waaye foogu ñoo ne sax yëfi noonu lay demee. tuutal nañ ko, jamono bu ne fu nekk rek essayé nañ fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour niñ koy sabootee niñ koy yëjjee, waaye yàlla mosut ko bàyyi benn yoon. mu ne waruddat lahu samsu, waruddat delloof na lahu ñeel ko as samsu jant bi bu ayda ghurubiha gannaaw bam sooyee, ndax Seydina Ali ñoo na fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nelaw ba nga xam ne tàkkusaan mu ngi bëgg a paase, mu bañ koo yàqal ay nelawam bàyyi ko
dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee fekk timis jaa ngi dugg ci la ñaan yàlla delluwaat jant bi ba mu julli tàkkusaan mook Seydina Ali ndax Seydina Ali boobu itam mu ngi toog di ko xaar lii ñoom bu fekkoon karaama rek mooy tax Quraysh yi gëm mujizaat yu mel nii ni kon de kenn du leen gën a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bàyyi dana ko jàngale ci kanam nag ku nekk rek ak li lay tax a gëm am na nag ñum dugal ci lislaam mu ne wa iz kazabu bañ ko duudalee mooy bañ koy jéema fenloo jamono bu ñuy jéema def loolu rek xad anzalal xaqu yàlla dana wàcce danga xam ne mooy dëgg muhkama di aji xàtte maanaam yàlla dana leen xàtte ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak luñ mën a yéene ci jëf ji rek pour jëm koo dudal ndax Abu Jahlin laaj nañ ko sa jëflante yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu taxoon ñu koy weddi te ci ñu ko gënoon noonu ci la bokk dafa wax ne ndax dañ ko laaj ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim doon oote lu taxoon ngeen koy jéem a fenloo di wax ne la muy oote du dëgg ndax loolu li ngeen gëmoon la wala naka la yëfi demee mu xam la ne yonent bi baayam ay maamam ak suñuy maam ñoo fi nekkoon nekk ay nawle di jëflante mu xëy rek ne ab yonentu la léegi dañ ko bàyyi mukk affaire bi yombee noonu ndax mosuñoo sikk ci la muy oote ne dëgg la waaye duñ ko bàyyi mukk yëf yi doxee noonu dégg nga Abu Sufyaan boo demee ca Riyaadu Saalihiin sax nettali na hadis bi ba ko buur ba ooyee di ko laaj ci mbirum yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam le na foofa ne mos da damm jenn raaye mukk mosul leen a wax loo xam ne lu du dëgg la lam leen di digal mooy nañ jaamu yàlla kennal ko bañ koo sàkkal bokkaale nañu dimbalante dégg nga di jëf yi rafet bàyyi jëf yi bon yi loolu lépp xamle na ko foofu ca buur ba Najaasi kon noonu la wa iz kazabu bañ koy jéem a duudal rek xat anzala ci la wàccee alxaq dëgg yàlla miy dëgg muhkama di aji xatte dégg nga mu ne waa haddama màbbu na wala nga ne dàq na woo ci wax baax na ahsaaban ab kuréel dégg nga ko ahsaaban ab kuréelu xare yi bi ramyati kahfi ci sànnik ténqam ti bu jamraay jox xam ne dafa ko ti bu mu tabal ci ay loxoom mu jox Abubakar sidna Usmaan jox saaba yooyu ku nekk mu jëlaat ko sànni ko moom la alquran di wax ne wa ma ramayta is ramayta walakin Allaaha rama yàlla ne ko bi nga sànnee sànniwuloo waaye man yàlla ma sànni xam ne kooku jege na yàlla dëgg waaw suma danaa fata dalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa kenn xamut nu mel waaw ndax utilise na fa ñaar xurbu lu jege la waaw qaaba qawsayni naka noonu aw adnaa nag tutee tere mu nekk benn mu ngi noonu moom la Muhammad al-Busayri itam
wayaat na ko lu mel noonu ca burda ma wax naan nafsan bi baada tasbihin bi batnihima nafsan musabbihi min ahsa'i muttaqin kon tibb na suuf rek dàq ci xare bàyyi na nag fa yaa ajaban éemal kemtaan loolu min ramyati ci sànni yii na hadama bam daanee ab xare dégg nga bam dàqee xare boobu ci sànni temp loolu kemtaan la mu ne hadallahu aqwaman hada jubal na allahu yàlla aqwaman aw nit bi nuuri xawaariqin ci leeru xarbaax façon yooyu ñu doon tudd léegi laa doon wax ne bari na ñoo xam ne kat tubee nañ ci bi nuuri xawaariqi ci ay xarbaax bari nañ ci duggee ci lislaam am na koo xam ne loolu dugalu ko ci lislaam mu ne wa bi sayfi ci jaasi yahdi la jubalee allahu yàlla man képp koo xam ne kaana nekk na ajrama bam génnee ab topp dégg nga ñaari façon la fi indil am na koo xam ne kéemtaan yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam def looloo ko dugal ci lislaam waaye am na koo xam ne jaasi rek faw ñu tàllal nu naram mu doog a dugg ci lislaam lay wax ne wa bi sayfi aji nekk la ci jaasi yahdi la jubalee allahu yàlla man kaana koo xam ne nekk na ajrama di kàccoor dégg nga wala nga ne ajrama ba mu nekkee dégg nga di ab génn di aji génn topp dégg nga man kaana ba mu nekkee ajrama di ku génn topp wan yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw ak diinaam ji dégg nga mu ne yafiidu dana jëriñ uluman xam-xam faidatin ay aji bëbbu wa maghnama ak koom dégg nga yu biidu dana toroxal jiyoosan ab xare aram rama yu mag li dalaali ngir réer dégg nga toroxal na ay xare yu mag a mag mu ne fa amma matal na fa ammate matale na hudaahul arda da nga ne hudaahu njubam gi al arda suuf njubam gi dañ na suuf kapp karahan ci forcé wa taatan ak topp dégg nga fa arbun laala moom arab yi la moo xam ci arab yi la wa ajimun ak ajami ajam mooy képp koo xam ne làkkuloo arab mais boo nekkee di ab sénégalais sax di wax arab su boobaa nekkuloo ajam mun a arsada la jubalee kulla ñëpp amima te matale na la arsada jubal na kulla ñëpp amima te matale na jubal na ñëpp matale na dégg nga al yawma akmaltu lakum diinakum mu ne wa hatta ataana diinu bam ñu dikkalee bam ñu andilee ak diine ji wala ilmu ak xam-xam wa tuqaa ak ragal yàlla dégg nga mu ne walillahi
ñeel na yàlla shukrun ak sant bi nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu xattama bada buñ waral dégg nga war nañoo sant yàlla bu baax ci may gim ñu may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni kon àdduna kenn xamut nu muy mel mu ne waqat saara mujj na ba tey wala nga ne nekk na fi naa ci ñun al muslimoona ay julit dégg nga wa àndanaa nekk na ci ñun ba tey aimatul ilmi ay njiiti xam-xam dégg nga ay njiit yu am xam-xam saalihuuna ñu baax takarruma ñu tedd loolu doy na sant yàlla mu ne woo fi naa ba tey nekk na ci ñun rijaalun ay góor saabiquuna ñu de way jiitu dégg nga mu ne waa indanaa nekk na ci ñun ba tey xatmun aji mottali lil aqtaabi ñeel xutbu yi xëpp hu njortu ko waa nga ne xëpp hu may baa nga ne njortu ko kanzan ab ndàmba mu tal sama buñ nëbb yëpp yàlla defal nañu ko ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba suñ jamonoy tey ji ñàkkuñ ko mu ngi ci suñ biir mu ne nekk salaatun julli wa taslimun ak sëlmal ala taaha yan na nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ahmad la muhammad dégg nga ko wa ali ak ñoñom waa këram wa asxaabi ak sahabaam siratan yoon muqawwama duñ jubal ihdina siratal mustaqim dégg nga yàlla may ñu aw ci yoon wu jub woowu nga xam ne duñ jàdd mukk mahajjatul bayda xam ne ku ci jaar rek direct la yana buñ jàdd yana buñ jeng ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñu ngi sant yàlla bu baax ci woy woowu nga xam ne nat nañ ci ba jeexal ko alhamdulillahi rabbil alamin ñu wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri miqdari azim in uridu ila al islah mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalamu alaykum wa rahmatullah.